إخواني أخواتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi ginnaaw bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane yàlla ci yàlla boole musal ñun ñëpp ñu tàmbalee ci turu borom bu tedd bi subhanahu wa taala di ko sant canti xéewal yi nga xam ni am na yuñ ci yëg am na yuñ ci yëgul ñaan mu nangu ñu cant gi te dolli xéewal yi di ko ñaanit mu wuutuñu ci jullil ñu ci sayidina muhammad di ñaan julli gi yàlla wàcce ko ci njabootam wàcce ko ci saxaaba yi ak képp koo xam ne ki yaa ngi xeeñtu sunna ak sharia ila an yarisa allahu al arda wa man alayha ba ba yàlla di def lu ko soob ci suufam yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp di yëkkati nag kàddu nuyoo di ko jëmale ci imam di ko jëmale ci alxaaji Njaga Gay di ko jëmale it ci ki nga xam ne ki moo nekk chef de quartier bi di ko jëmale ci kilifa yi fi toog yépp te sa tabarakallahu borom bët bi nga xam ni bëtam dara du ko fakk gis leen ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp te di leen ziyaara cant goo xam ne du jub ndollant da nga koy sant rek nga xam ni lii yàlla ko yeyoo nga di ko sant boobu cant moo jafe waaw waaye nga xam ni la in shakartum la azidannakum bu fekkee ni boobu rek la dafa mel ni xéewal yi rek a tax ñuy sant yàlla waaye yàlla am na mérite ci bu xéewal wàccul woon sax ñu sant ko kon ñu ngi koy sant baax di nuyu ñëpp nag di ñaan yàlla may ñu fekkewaat ko nag ñi ngeen fi ñaanal léegi te kaamil yi daaw ba ren ñu di ko wàccee ngir bokk gu ñu bokkoon ak ñun ci daayira bi ak jur gu ñu jur ak ànd gu ñu ànd ñun ñëpp bu ñu fi toogoon bañ fa jógati ba déwén di leen ñaanal yàlla ñu ëpp yërmale ci ñoom fuuf yàlla ñu ëpp yërmale ci ñoom ndax Seydina Muhammad nee na yërmale téeméer la 99,99 yëpp ñu ci loxol yàlla mu téye kon lu des bu dee 100 la ñu ne 99,99 yëpp ñu ci loxol yàlla mu téye kon lu des ah 0 virgule waaw ndegam dana nit 0 virgule bu ko defee nag ba àdduna sosoo ba fii ñu toll ku am yërmande ngay rab ngay nit ci loolu ngay yërëme kon kañ yàlla mi toog dañu xaar moo ñu gën ci suñu bopp waaw nañ ko wóolu nag mag ñi dañu rawe woon yaqiin mag ñi daawuñu yor kurus lu bari waxtu yor kurus rek dañuy yor kurus te ñun koo ci gis mu ngi yor kurus kocc te la mag ñi mënoon a faj mënoo koo faj ci sa kocc mag ñi dañu wóolu woon yàlla waaw ñun nag dañuy ñaan tur wi la ñuy wóolu waaye wóolu da ngay gis ko toog ci yaa fataaxu du indi xaalis déedéet kii borom tur lay indi xaalis kon bàyyil xel borom tur wi bañ a bàyyi yaa fataaxu xaalis bañ ko bàyyi fa yaa fataaxu yaa razaq déedéet amul solo li am solo rek mooy nga bàyyi yàlla mi nga xam ne mooy joxe benn mag dañ ko jox wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan ku ko jàng doo ñàkk dépense mag ñu jëkk ci ñu mat ñetti at di gën di ñàkk mu metti lool mu dem ca waajo laaj ko ki ko joxoon mu ne ko aaya bi kat dafa ànd ak condition wa man yattaqi la wax wa man yattaqi yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu taqwallahi dafay jiitu waaw bu taqwallahi gi jiitoo loo ñaan mu am waaye bu taqwallahi jiitu te nga bëgg a dépense du sotti waaw wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib moo tax bari na yaa fataaxu yi baax na kenn waxul ni baaxul astaghfirullah yi baax na waaye da ngay jóg ci la tax ngay wax astaghfirullah waaye boo ci jógul dëkkoo astaghfirullah du jëriñ kon ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp defal xéewal boole ñu it jéggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw fi nag ci kaddu kilifa di fi yëkkati kaddu ngeen baal ñu rek bu rëq-rëq amee ngeen xam ne ci ñun la
lu ci jub nag ngeen xam ne ci ndimbalal yàlla la ak sutura ñuy waxtaane nag tey xaqu dëkkandoo waaye ci biir xaqu dëkkandoo gi dafa am xaq yu ko jiitu yoo xam ne xaq yooyu boo ko xamul matul doo mën a joxe xaqu dëkkandoo lislaam dikk di diine ju matale wàll gu nekk amul dara luy dox ci àdduna lislaam ànd ca wala mu ñàkk ca ànd bu ca àndee wax la ko bu ca àndul dana la ko wax yow kañ yaay jiital sa yàllay bopp dañuy wax ni charru ilahin ubida fi l ardi alhawa yàlla ji yées te nit ñi di ko jaamu mooy bànneex waaw loolu nag mooy dox sunu diggante ak sunu borom waaye l'islam moom bàyyiwul dara luy jëriñ nit maa faratna fil kitaabi min shay chose la boo xam ni dara génn ci bu ko defee nag muy ñëw pour lan xettali doomu aadama ci pax mi mu tabbi doomu aadama dafa tabbi ci pax l'islam ñëw pour génne ko ci pax moomu mu mën a noyyi loolu ngeen di wax oxygène boo xam ne bu wér la fexe mu tedd fexe mu texe waaye nag kamb gi mu ko gi mu ko fekk pour génne ko ca mooy ban kamb mooy kambu bokkaale dafa ñëw fekk doomu aadama ci kambu bokkaale mu di ko ca sempi pour mu jox yàlla cëram waaye man damay laaj Sénégal ku fi mucc ci bokkaale Sénégal ba Sénégal daj laay wax nag sëriñ ak ku dul sëriñ laa wax kan moo ci mucc ci bokkaale surtout ci période bi ñuy dund ñun ñi fi toog bari na ñuy wax te nangu nañu laïcité ñun ñi fi toog bokk na ñu ne wëy te xamuñu luy wëy bari na ñu ne noo te xamuñu luy noo mais bépp jullit 95 ba doonte benn jullit nga doonte benn nga nekk ci 99,99 nga nekk genn wàll nga di jullit nga nangu ni laïcité dana dox doob jullit naa fekk pir na li alquran wax waaw képp ku nangu loolu képp ku ko nangu yàllaay atte waxuñu pour sëriñ wala waxuñu pour kenn yàlla lu ko lan la ko bokkaale di jëriñ lan la koy wàññi ku dara jëriñul wàññiwu la lu tax nga di ko bañ muy cause bi foofu la problème bi nekk lu tax yàlla di bañ bokkaale jëriñu ko wàññiwu ko lu tax yàlla di ko bañ mais jullit nga wutal réponse lu tax yàlla waaw ana Firawna ana moo tax iblis ak doomu aadama ku ci yées iblis ak doomu aadama ku yées ah iblis ak doomu aadama ku yées borom xam-xam yaa ngi ci jotaay bi toog xam naa ci ñu bare bari li ñu wuyu xam nga iblis dafa toog ak Firawna naan ko yaama yées mu naan ko yaama yées Firawna ni ko iblis di ko waaw man de yàlla daf ma digal ma lànk waaye yow da nga ne yàlla jógal fi nga toog ma toog fi xoolal doomu adama iblis yàlla daf ko ni defal mu ne ko déedéet du ma def rëy waaye kii def ni yàlla jógal ci sab siis sama siis la ana rabbukumul moo tax doomu adama li muy dund xamu ko benn mag mu yàlla baaxee dafa toog ci jëmmi jamono ba si yàgg mu daal ni alhamdulilahi rabbil alamin booba mag ñi nag ku sant yàlla ci seen wet ñu laaj la lu waral cant gi ngir mën koo def wala mën koo moytu mu ne moom dafa yëg ni ba mu xam ne léegi boolewul yàlla ak dara waaye sunu borom subhanahu wa taala ku mu bëgg ji gàgganti la yàlla ku mu bëgg gàgganti la benn mu gàgganti la ci sa conscience nga nangu wala nga lànk waaw inna hadaynaahu sabila imma wa imma waaw da ngay nangu jaar ca yoon wa wala nga lànk jaar fële waaye yàlla seetaanul kenn góor gi toog ñu ne ko waxal mu ne daal yëg na ni musta boole yàlla ak dara ñu jékki-jékki rek xaatif bi dikk ni ko soow ma
ndeke dañ ko jox mu añ ñu jox ko mu naan ba màndi soow dikk ñu teg ko ci mu ne kon soow mi lor ko lor ci loxol kan la nekk yàlla nekkul ci loxol soow nekkul ci loxol soow ndeke kon bari na ñuy bokkaale am na sax ñuy wax naan takk téere ak diwoo saafara ñu naan bokkaale la mais naan aspirine du bokkaale sa yax di metti ñu frotté la ci kaw der bi yax bay metti waaye ci kaw du bokkaale jël piqûre ñu dëbb ci saw yaram du bokkaale mais luy bokkaale yàlla dafa wax ni sabab lu téere bi nga takk pour sabab lu la waaye yow boo juumee ba jàpp ni téere bi moo lay faj yaa ngi ci bokkaale boo jàppee ni aspirine bi ma naan moo may faj maa ngi ci bokkaale ndax sa bëñee metti nga naan aspirine bi fu mu jëm laalul bëñ bi mu nga jëm romb na liy metti xalaatal fi nga jëm romb na liy metti laalu ko sax laalu aspirine bi laalu ko bëñ bay metti daf ko romb dem ca biir mais seetal borom kattan gi nga xam ni moo ko wëlbati ba indi ko fi nga xam ni foofu lañ ko soxla ku ci am doom ci fii fi toog ku fi am doom na yëkkati loxo maa ji bokkaale bari na ngeen baal ma xaq ci waxin doom kenn amu ko kenn amul doom ngeen baal ma xaq ci waxin charia la danaa waxit li tax doom mu ngi soqi ko ci ñam wa bayuloo ko ba mu cay soqi ko ci suuf la ko fekk kan moo ko tee mucc ci njéeréer yi ñu dem ba sax yi soxla gàncax googu pour dunde ko yàlla téye ko muy dem di dem nekk dugub bañ ni mu ngay focc mu ngay palpal ba ndox wàcc raxas nga nekk ci biir xetax nga xam ni boo ci diwoon tey sa yaram doo nelaw il faut nga sangu ci ñu bojj tàqale la ak xetax soq tàqale la ak cox soq def wóor sànqal sunguf xam nga doomu aadama bu jaarul ci safara amul li ñuy dunde lépp jaar na ci safara waaye borom bi moo la aar ba nga xamee ni bu dee laax la ñuy togg ñu jaxase cin li baax na ñuy xam bu sotti ci tey jeqi desoo ca xooñ ngay des ca kàddir ga desoo ca cunwaar ga xanaa ñu yekk la ci ndab li ñu yekk la ci ndab li loxo yëpp tab bi yàlla ni kenn ko cay jëf ñu tibb ga sax machine liggéey loolu ñuy wax estomac liggéey tàqale liy ndox liy deret liy sobe yàlla ni tey di nga jaxasoo ak sa soxna baal leen ma xàq ci li muy bëgg a wax waxtu wa ngay jaxasoo ak sa soxna ku la ni woon noo tudd ndax tàqalikoo nga ak sa sago ku la ni woon noo tudd doo ko xam kon kooku boo ne yaa ko jur juum nga waxtu wa ndox may génn ci yow tàqalikoo nga ak sa sago ku la ni woon pëkk ni la noo tudd sa sëriñ bay du leer nga génne ko mu nekk 124 000 personnes benn toqantu man yu bu nekk ci taqdir ci nattale waaye ëpp na ko yàlla ni kenn la ciy jël li ci des yëpp mu raatale nga tabbi nag ci sa biiru ndey mu commencé di wàccu di nangam te bala yëg ni kat def na dara il faut que 4 mois am ñu yóbbu ca docteur bi daal di wuti carnet waaye bis ba nga xamee ni sa ndey wan na la booba kenn benn appareil bu ñu ko génne nga dox nag di dox ba ñu tey mucc nga ku mucc ñaar ñi ko seq ku mucc ki juddu ma mucc wala ki jura mucc ku mucc ñoom ñaar ñëpp bu jiitaloon tànk yi moo tax gis nga yàlla kenn rek la moo tax afaraytum ma tunnuuna antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquun kon dénkaane la njaboot gi ñu jàpp ni ay doom lañu ay dénkaane lañu bokkaale nag barke Alaaji Maalik ku ko wax bokkaale la yàlla agawul ak kenn
maasewul ak kenn juddoowul ak kenn ñëpp fi lañ ko fekk yàlla agandoowul ak alaaji Malik moo tax képp kuy giñ ni barke wala ci alaaji Malik yaa ngi ci man kaana yaxlif fal yaxlif billahi aw li yasmut kuy giñ giñal ci yàlla mbaa nga noppi bokkaale nag ci réew bi dafa bari xam nga bokkaale gi ci gën metti li ci gën metti moo di lu fi xew ñu ne ñaanu sëriñ si la safaan bu dikk ñu ne natt yàlla kon yàlla amul lu baax natt rek la ñu fi nekkee loolu la dañu wax naan ma asaabaka min xasanatin léegi fa min ashuyuxi wa min sayiatin fa min allahi boobu doxul moo tax shirku bi ñu nekkee dafa doy waar dafa doy waar dem na ba jullit sax amatul ci sunu biir jullit amatul ci sunu biir ku fi tànt ñu ne tijaan yaa tànt kii di ñëw de tijaan la kii di ñëw murit la kii di ñëw xaadir la kii di ñëw laayen la kii di ñëw ak ibaadu la kii di fallaax la kii fallaax mais ana jullit fu ngeen déggati kenn di ñëw ñu ne kii jullit la seet leen réew mi rek jàkkay tijaan jàkkay murit jàkkay xaadir jàkkay la wa anna al masajida kon d'accord ngeen ci li ma waxoon ni Sénégal 95% yi dañuy wax ni sont des musulmans or que sont des nuun lif gu dog faa xafara ñeen baal na ay naafeq rek fi majorité kan bu amee te seen majorité feeñul xanaa 5% ñoo leen di jide 5% yooyu kenn ku nekk te 5% yi dañu pàcc ñi ay 0 lañu ñi 2 lañu ñi 0 lañu ñooñu ñoo yor réew mi di gide diine ji mais l'islam bi gide wuñu seen bopp ngeen bëgg wax ni nag ñun ay jullit lañu ci dëgg-dëgg mbokk yi ñu ngi nax suñu bopp kon ashirku billahi dafa doy waar moo di lislaam dafa ñëw fekk ñu ci bokkaale mu seppi ñu bi ci des mooy ak réer te réer ga ci gées mooy réere sa bopp waaw jullit am na benn bindkat bu wax ni bakkaar bu nekk yàlla mën na ko jéggal nit bakkaar bu nekk yàlla mën na ko jéggal nit ba mu des bakkaaru réere sa bopp réere sa dayo réere lu la fi indi ndax ci réere boppam réere li ko fi indi te moo di jaamu yàlla nag dafa yaatu danañ ci àgg insha allah loo wax luñ la wax nga ni bama mel ni heure bi ci sa loxo la nekk te heure bi yaa ko tax a jóg waaye amul jotu taxaw xaar la nit ku nekk waxtu mooy dundam waxtu woowu nga xam ne yaa ngi dem muy ànd ak yow nag boo dee nelaw mu ngay wéy boo dee liggéey mu ngay wéy boo dee lekk mu ngay wéy looy def mu ngay wéy amuloo loo ko bloqué te ci mooy sa dund kon loolu lu seer la boo ko réeree nag musibaam moo tax waajo ni bàkkaar bu nekk yàlla mën na ko jéggale ba mu des bàkkaaru réere sa bopp tardement ak xiif ak ñàkk ji ñu nekkee te lislaam ñëwoon jële ñu ci ñu delluwaat ci kon ñun lu ñu ci yóbbu yooyu yëpp bu ñu yàlla dimbalee insha allahu taala luñ ci mën a leeral danañ ko leeral lislaam bi mu la génnee nag ci bokkaale daf la yóbbu ci leeru gëm yàlla moom rek iman bil ghaybi gëm yàlla loo gisul waaye li ci des nag teg nga ci sa bët da nga koy wóolu ni yàllaa ko defloo nangam moo tax Seydina Muhammad duñ ko tuddee iman da nga koy tuddee ni yàllaa ko yónni wóolu nga ni yàllaa ko yónni gisagoo safara gisagoo yàlla gisagoo leneen alladina yuminuuna bil ghaybi la yàlla wax waaw gëmit ni l'islam mënut a dox
te xam-xam jiitalu ko xam-xam a koy ommat mu dox nga gëmit ni l'islam dafa ñëw pour jullit bi avancer waaye l'islam ñëwul pour jullit dellu ginnaaw kon l'islam taxawul ci kanamu avancement taxawul ci kanamu xam-xam l'islam dafay nattale farlu doomu aadama ak xalaatam bay di ko yëkkati ba di ko tolloole ak malaayika yi wala mu jéggi malaayika l'islam diine la buy ñëw di ñu wax kan mooy yàlla boo ne laa ilaha illa allah koo joxati cëru kilifa da nga koy nax cëru wege la fi nekk waaye laa ilaha illa allah moom rek la laa ilaha illa allah moom rek la du keneen xoolal firawna Seydina Muhammad daf ni kuusal kaddu mujje baatu laa ilaha illa allah doo dem safara waaw ku mujj wax laa ilaha illa allah doo dem safara firawna bi nga xamee ni ci gàttal topp na yent yàlla Muusa ba yent yàlla Muusa di ñëw ci géej gi gaa yi yent yàlla Muusa yi nga xam ni firawna la ñu ragal defoon ko muy yàlla lu ñu wax firawna inna la mudrakuuna ñun de danañ ñu dab Muusa ni leen kalla inna maay rabbi duñ ñu dab maa ngi ànd ak yàlla xoolal kële yàlla la kii ndawal yàlla la ñii jaamu yàlla lañu waaye kële yi topp ci seen ginnaaw la ñu ragal moo tax inna la mudrakuuna bi ñëwee ba ci géej gi ñu ne ñun de danañu dab Muusa ni déedéet maa ngi ànd ak yàlla kenn ñu dab moo tax li sëñ Babacar wax sëriñ si mën nañ leen a wekk mën nañ leen a teral waaye kenn du leen ragal yàlla rek la ñuy ragal yàlla rek la ñuy ragal waaye kuddul yàlla kenn du la ragal cër la nag mën ngaa joxe cër mën ngaa wekk mën ngaa respecté amma yàlla nag dañ koy ragal moo tax gis nga ba Moussa ne caw yat wi fadrib bi asaaka al bahra bu ne ko fan falaqa kullu firqin ka tawdi al azimi waaw géej gi daal di taxaw rek mel ni comme biir Moussa xuus ba jàll ak i nitam Firawna topp ko ëllëg kon moom it mu ne gis naa lu ma mësta gis yam fa daal di topp doole rek xuus topp ko waaye ba mu demee ba nga xam ne bi yàlla nee na géej dellul ñu la génn nañu mu ne laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila waaw daf di laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila ñoom banu israila kan nañu gëmoon ni mooy seen yàlla Firawna moo tax muccul waaye bu ne woon laa ilaha illa allah rek daañu ne nañu xëy na mu mucc ndax laa ilaha illa allah bu ñu ko àndandoo woon wax ñun ñëpp du nekk benn sens bu ñu ñi kenn ku ci toog bu ñu fi toog ak léegi bu ñu àndandoo woon di wax laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah boo tudd du bokk ak sens ba muy bi ngay tuddaat déedéet ku xam yàlla rek xam nga laa ilaha illa allah lu muy jëriñ ku xamul yàlla nag mënoo xam laa ilaha illa allah lu muy jëriñ جزاكم الله عنا خير moo tax wéetal yàlla jafe ci anam bu nekk nag wéetal yàlla jafe na lool boo ne qul inna salaati sama julli ak julli gu mu doon wa nusuki jaamu yi ma cay teg bu mu doon wa maxyaaya sama dund wa mamaati ak sama dee lillahi rabbil alamin julli yi jaamu bi sama dund sama dee yàllaa ko moom la sharika lahu kon def ko ci yàlla bu ko def mukk ci li naqar yàlla kon julli xamuñu lu mu doon luy julli mooy lan ba ñu dala julli ba léegi xamuñu luy julli ak di def dara te xamuloo ko Sénégal la neex ak di def dara te xamuloo ko ceeb bi ngay lekk war ngaa xam ban vitamine la ci nekk cere ji war ngaa xam ban vitamine la ci nekk carotte bi ci nekk war ngaa xam ban vitamine lay nekk boo ko ñàkkee lan lay wàññi ci sa yaram boo ko amee nu mu war a toll ci sa yaram boo demee ci docteur yi ñu wax la ko vitamine bu nekk ak la ca nekk mais ngay julli te xamoo luy julli inna salata tanha anil fahsha'i
julli mooy bàyyi lu bon ku xas ba julli dootoo fen ku xas ba julli dootoo jëw ku xas ba julli doo rambaaj ku xas ba julli doo wax lu sa yoon nekkul ku xas ba julli doo taxaw fu sa waroo taxaw ku xas ba julli ku xas ba julli ku xas ba julli ku xas ba julli ndax inna salaata tanha julli dafay dox sa diggante lépp lu bon yow nga di ko def di gën di def lu bon kuy sa médecin asaka yéen a koy dégg ci réew mi asaka dégg yéen a ngi dégg asaka ci réew mi asaka mu ngi génn dana génn mais fi ku ñu koy jox asaka ku ko moom asaka ndax sëñ Mansour yaayoo na ko lu tax ñu di ko jox benn te fii ak Tiwaawan ñaata kilomètre la ñaata kilomètre la 92 fooy wàññee 48 ngay wàññee ñaata ci des kon sëñ Mansour si yaayoo asaka sama sëriñ sama bàyyi bismillah si te tawal ci kaw tawal dimbale ma xam rabbi xam sin xat na xam na bil mustafa waaye dimbale ma bàyyi booy booy dimbale ma rek déet man kay gisama ndigal xam rabbi xam sin xat na xam na bil mustafa bala may ñu nuyu sunu bàyyi di sunu sëriñ di sunu lépp di wuutu it sunu kilifa damay tudd xaritam mbokkam ndax sëñ Mansour mën nañu ko jox asaka ak fan la ñu war a joxe ji asaka ndax innama sadaqatu lil moom la sëñ Mansour fukk faqir la wal ca la bokk wal amilina alayha ca la bokk wa fi riqaabi wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina ca la bokk yaa ngi koy sédde ji xëy na ci wa fi sabilillahi wabni sabil kon asaka ji ñuy jóge fii nga romb sa buntu kër ku ñàkk ordonnance romb sa buntu kër ku amul lu mu nekkee romb sa buntu kër ku amul paas bu mu demee hôpital dem di ko joxe ji koo ko jox te ñun dañuy wax ni dañuy xeex ñàkk xamoo ni julli te war a xeex ñàkk boo demee ci communauté européenne dañ fay wax boo demee ci FAO la ñuy wax ci wàllu googu ñun ñu ne dañuy xeex ñàkk kuy xeex ñàkk dana wàññi kuy xeex ñàkk dana wàññi emploi bu ngeen ma wuyu jullit yi ba kenn du fayee kuy xeex ñàkk dana dénk banque mondiale ñoo koy jëriñoo ko léegi mu di ko jëriñoo nga woor ñu ni da ngay xeex ñàkk yaa ngi dend ak sa mbokk moo xam ne bu ndekkee du añ bu añee du reer bu ndekkee du añ bu añee du reer te yow da nga ndekki ñëw def yëfi ndaween ci kañ ku ko gën a xeex lislaam ku ko gën a xeex ñàkk ki fanaanee suur te dëkkandoom fanaanee xiif bu dee ci guddi googu fu mu jëm Sénégal nag daf jikko yee soppiku loolu ngeen di wax naan état civil daf fi soppi lu bari aj nga xam ne da ngay dem aji yàlla yemale la borom téeméeri dërëm bi wala ki ñuy sarax paas te yow ay milliardaire nga ngeen bokk benn tenue bi ngeen di sol bokk lenn lu ngeen di daw kenn rek ngeen fay dajal muy nit ñi Seydina Muhammad li ci des yëpp xeer la yàlla di wàcce rek def nga ñëw te mënoo fóotu ba tey ànd ak nit ñi dimbale leen ca la nga nekkoon rek nga nekk ak mboolem xeeti mbaax yi li yutahiral qalba l'islam dafa ñëw it pour fóot xol bi yonent bi ñëwee Màkka juddoo Màkka ba am ñeent fukki at iqra soog di wàcc mais diggante iqra ak muy dem Madina ñaata at la fukk ak ñett julli wàccul koor wàccul asaka ñëwul dara ñëwul kon lan la fa Sayyidina Muhammad doon liggéey l'islam wàcc na ba pare ni nañ ko gëm mais julli wàccul Seydina Muhammad nekk ma foofu diggante boobu fukki at ak ñett te fukki at ak ñett ba ci la julli soog di wàcc kon diggante boobu lu fi yonent bi doon def raxas ndab yi nga xam ne moo war a def julli mënut a nekk ci xolu ku iñaan
julli mënta nekk ci xolu jëwkat julli mënta nekk ci xolu rambaajkat julli mënta nekk ci xolu ku soxor julli moo tax allahu akbar yi bari na salaamaaleykum yi bari na soxla yi di gën di yokku dépense yi di gën di ñàkk te benn mag mu ngay firee maa yuridu llahu li yajala alaykum min xaraj walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum ñun ñi fi toog defe naa julli nañu suba kon kenn ku nekk ci ñun war naa am 100 000 francs yu nekk ci sa poche yoo soxlawul bu fi amul rek lépp njàpp bi rek laa wax njàpp ma ca njàpp ma bu fekkee ni njàppali aw na yoon kenn ku fi toog rek yaa ngi ak 100 000 francs yu la lëjal ci sa poche amoo ci soxla kon luy jàpp loolu la ñu war a laaj lan mooy jàpp njàpp boo xasee ba raxas sa loxo bi dootoo ko jox koo ko war a jox doo ci yóotu loo moomul doo ci bind lu warul boo gallax ndikoo doo fen luy fen mooy wax lu amul du fen wax lu amul sos la fen mooy nga gis lu am te kenn laaju la ko nga nettali ko loolu mooy fen loolu mooy fen mais wax lu amul sos la buxtaan lañ ko tuddee ko kadib te nee nañu Seydina Muhammad ndax jullit dana fen mu ne abadan jullit du fen jullit dana sàcc jullit dana njaalo jullit waaye jullit du fen du war nga sarax ndiku rëy ak xeeñu de sa yoon nekkul doo ko def boo ne nekk ci sa kanam di sëlam ñu ne la yéeneel farata waaye dañ la wax ni sa ayuba na la doy bul xoolati ayuba kenn waaye foo gis foo nee xippat xool ayuba nit teg ci sa làmmiñ wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna wal nga masaa sam xel loo ko yónnee kër sëñ Umar si sëñ Umar su doon mën na luy sa yoon ca la muy dox yaa ngi soxla yu dul jeex demal dox ko ngay masaa nopp looy déglu xam nga mën nay wax ni yàlla waxul ak kii jëw kii déglu la waxal kii déglu la yàlla di waxal waqad nuzila alaykum fi lkitabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru wa yustahza'u fala taq'udu te gis naa ci lenn ci kutubul xaw bi ñu ne dégg jëw day firi njàpp da nga war a yeesaliwaat sa njàpp ndax joxe nga sa ndab ñu yekk ci lu warul lan lañ ci yekk yàppal doomu aadama kon dootoo déglu sa tànk bi boo ko raxasee dootoo ko séq jëme ko fenn fu bon kon pour nga libre nekk gor liñ daan kii am na indépendant kii am indépendant te nit du jóg ci xelam ak làmmiñam ak bëtam toujours yaa ngi ko tudd fu amee indépendant salima sadri Bilal Seydina Muhammad Bilal dafa ñëw ci moom yonent bi ne ko Bilal dégg naa la yaag sa carax yii ca aljanna benn waay toog rek daal di ne moom daal dafay gane ji Bilal pour xam lu Bilal di def deewagul ñu dégg ko aljanna waa ji dem ni Bilal dama la bëgg gane si dem fekki Bilal gane Bilal waaye Bilal bu jullee farata tegu ca leneen bu jullee safa bi te dafay fanaanee nelaw ba fajar jot mu jóg mu def fa ñetti fan ndax gan dañuy wax ni nga ne la ñetti fan la mu laaj Bilal ni ko man daal jaaxle naa ndax man bu fekkoon ni yaa ko wax sax ma am xalaat waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni dégg na sa dàll démb ci jannatul xuldi te carax yi nga sol la fa dégg mu ne ko yonent bi day ko wax kon nañ dem ci moom nga laaj ko bi yonent bi laajee Bilaal looy sa jikko mu ne xolam mus cee fanaanal jullit di ci xalaat lu bon ba mu duggee ci diine léegi xol ba kenn mus cee fanaan mu dee fanaanal lu bon moo tax illa man ata allaha bi qalbin waxul bagaas yi diis waxul juddu bu rafet waxul xam-xam bu bari waxul nangam illa man ata allaha bi qalbin salimin waaw xol bu mucc ayiba xol bu jëwul kenn fennul yéenewul